mbokk yi Franc am na problème ki gën a dangereux ci diggante Gambie ak Sénégal dugg na ci combat bi mbokk yi jëmm ji deret moo ko dugal ci làmb ji mu yëg ci kaw garab gi ne ma kaay ma wax la combat bi mbokk yi Ama Baldé dina dóor Franc mu daanu est-ce que wax jooju sëñ bi da koy dëggal wala daf koy dàq jëmm ji mooy Serigne Ousmane Niass le marabout borom ONAS mu ne ma làmb bu masaan toll fii dama ci daan bëgg a génn mais xam naa fi yëf yi toll ndax Ama wetu càmmoñ lay daanee Franc wala ci digg bi wala da koy dóor mu daanu sëñ bi dama kaay ma décortiquer la combat bi mais fii dama koy bàyyi mu liggéey rek bu ñu yeggee ci biir kër ga mu wax ñu làmb ji ana naka lay demee borom ONAS ginnaaw bu ñu jógee ci àll bi dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokki internet yu MPROD ñu waxtaanee diggante Franc ak Ama. waaw. li ma indi tay ci làmb ji mooy Ama mi ma gis muy jooy. allahu akbar. ñu ngi koy néewal doole nag. ku ñuy néewal doole. Ama Baldé mii ñuy néewal doole. loolu moo ma dugal ci làmb ji moo waral tay ma ñëw ci làmb ji di wax. israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. allahu akbar. teg. waaw. gis nga man. dama new n'importe qui ci ñaan mi. allahu akbar. gis nga ñaan mi. waaw. duma ci n'importe qui. ba làmb ku juglek. waaw. bëgg koo xajamal. lan moo xew looy bëgg a wax. cosaanu maam la. ku dikk léeg bëgg a xajamal làmb di ko xajamal di defi mbir mi di jëli temps da caa mën a ñàkk. gis nga Franc mi ak Ama Baldé mi seen làmb ji lii moo tax ma gën a jugee ci réew mi ma nekkoon njëw fi. ma ne ca làmb ja njëkk ba moom ak Siteu ne woon naa la ne la Siteu Baye Fall la maa la waxoon loolu wala waxuma la ko woon dikkaat ne la bu besee ma wax la kan mooy daan tey dama leen koy jox fii nii automatiquement bu ma dagg bu la kenn ñaan ba nga dagg ma. da ñuy wax kuy daan ci diggante Ama Baldé Franc. laay wax ci diggante Ama Baldé ak Franc nañ ñëpp riigu ne pelem lem toog te déglu ma man dama nekkul n'importe qui ci ñaan mii yaa ngi dégg gis nga nag ñu ngi favoriser ku nekk di wax nañ toog te déglu ma te xami la may waxee ca kanam nañ ñëpp topp émission bi nañ ñëpp topp émission bi. la ilaha illallah. njëriñ dina génn xam-xam dina génn lépp dina génn tay sama góor gaa ngi de ñëpp toppi émission bi dama dul fo xaw ma ko ñaan laa xam xaw ma ñaanantu kon ñaan rek la wax na ñëpp dikk ba ñaan ku dikkul ma ñaan waaw nañ ba ñaan bu ñuy xajamal ñaan bu ñuy salteel nañ ko ba sëñ bi nañ ba ñaan bu ñuy xajamal di ko salteel sëñ bi sëriñ su bëri ma waral ñaan nañ ñaan ñu mënta ñaan nañ ba sama góor gaa ngi buñ ma yëgal laaj ma ci xam-xam ñu waxtaan na ñëpp topp émission bi istixbaar ak seet ak listixaar li bëggoon naa nga toj dafa am nag lu ma bëgg a danoose ci wàllum seet indi naa fi seetam seetu gars yi pirate ma indi fi loxo ñu pirate ma indi ndox ñu pirate dégg nit koo gis xawaa yu maawi yu turaabi yu boo newul ci bidiw yaa ngi ci suuf wala ci safara wala ci ndox wala ci ngelaw lii moo nekk ci ñaan dégg seet daxew ma cee kenn newoon naa la ne la man su may seet am na baat yoo xam ne dama koy tudd dootuma tudd dara nag te fi mu toll nii caaxaankat yi dañoo bëri ci ñaan mi te man ñaan mi dama cee nekkul n'importe qui bu wax ji bëree du man bu jëf ji bëree mana duma ci seek ak c'est-à-dire seet nag doxewuma ci kenn nday la bàyyi doom chaque jour ma wax la ko yaa ngi dégg bëri na nag ñoo xam ne tey ñu ngi jël vidéo yi nit ñi di dagg di dugal ci ay Facebook di dugal ñooñ nag mooy ñooñ bosse bi loolu nag mooy ñooñ bosse bi vidéo bu ngeen gisati Serigne Ousmane nekk ci muy daw ci suuf te gisu leen numéro yi ci nekk yeneen numéro nekk ci du man kon keneen la du man parce que pirate mi dafa bëri ci ñaan mi seet nag doxewuma ci kenn nit ki tey boo ko seetalut doo xam bidiwam am na kuy pirate ci yow istixbaar ak istixfaar de ma ne dinaa ci dugg boo ko seetalut doo xam bidiwam mooy kii mooy bidiw ji rawxaan jaa ngi nii tabiaa gi mooy alquran di seen baay tojal ñu ko faram fàcceel ñu ko ñu xam kenn ku nekk luy saraxam ma ne tey di nga dégg dëgg dégg daaj tey di nga dégg dëgg am na loo xam ne nag dama ko bëgg a danoose fii muy ci seet
gis nga tey nit ki boo ko seetalut ñett yi ma la wax doo ko xam te ñaan yàlla ku ne xam na ne cislaayam du lenn lu dul seet wa aatul buyuuta min abwaabiha nañ duggee kër yi ci bunt yi dégg nit ku nekk war ngaa xam sa sarax xam couleur yére bi nga xamante si nii yow moom nga war a sol xataa jaaro bi nga xam ne da nga koo war a takk sax war ngaa xam jaaro bi ci jëmmu boppam ban per moo ci war a nekk nga xam sa bi di waxtu wa muy cofi ak waxtu wa muy dikkaat nga mën a calmer sa tabia mën a calmer sa istixfaar boobu noonu ngay wax ba mën a mucc xam say sarax nit dafa war a xam saraxam. dégg nit ku xamul saraxam doo jug ci tiitaange ak toroxtaange lii man maa ko wax. ki war a saraxa tamaate doom dem saraxa tamaate njamb lu ko ci mën a fekk. déggoo li ma la wax bu ñëwee dina jaar ak man ci lawhul xayaat ak lawhul mamaat. lawhul xayaat dina ma gindee. nit ki nga xam ne war naa ñëw ci man bu dee dégg daaj la. dina ne ma dégg daaj waxtu wii la fi war a ñëw. lii mooy cangatam lii mooy saraxam lii lay def pour mucc. yaram yu bëri di diis di tëju lenn kese moom moo ko waral ñàkk a xam seen bidiw ñàkk a xam seen tabia ñàkk a xamit seen rawxaan loolu feeg dañut ci ñoom duñ jug ci toroxtaange duñ jug ci tiitaange dégg nañuy seet sama góor gaa ngi dégg nañuy seet ñu bëri gëmatuñ ñaan lu tax gëmatuñ ñaan sëriñ ya ñuy dem la nekk ca ñoom moom la ñuy wax dégg seet yombut de déedéet ak a jafe seet waaw seet gu wér. dégg naa toj nga Mauritanie parce que gis naa benn naar toog nga jàpp ci bopp bi di ko faj dégg naa kooku feebar bu garaaw la amoon nga faj ko fa ba mu wér mbir mi xam naa image yooyu ñu koy tegal ci écran bi Sénégal lay seetaan li nga def Mauritanie. dégg li may def looloo ci gën a tuuti nee naa la ne la man du ma n'importe qui saa bu ma géndee rek su ma buur géndeewut président moo ma géndee dégg émission bi tey dama cee sàkku ñu waxtaan ci xam-xam. mais faj mi ñu waxtaan ci xam-xam faj mi du ma ci sori xam nga lu tax du ma ci sori nit ku am lu la jommal wala mu tiit wala nga jaaxle ci li nekk ci yow ooma ma seppi ko comme dëj sànni. waaw loolu lii laa xamoon ci yow man. déggoo li ma la wax ma seppi ko comme dëj sànni. faj mu gaaw man lii laa xamoon ci yow. ma seppi ko comme dëj sànni. illaahi. li may liggéey ci nit. du mat 72 heures. wala bu ko matee ci lay yem 72 heures. bu ko matee ci lay yem. dégg naa da ngay toj liggéey ci benn bis toj liggéey. déggoo li ma la wax da ngay ñëw carrément ma jël këriñ gi booyal ko def li may def boole ko ak tabat ya daal limba du ma ko wax. këriñ yi xonq cuur ma sotti ko ci saafara si jox la ko nga sangoo ko nga dem mucc mos mën a jëriñu. sëñ Ousmane bala ngaa yeggalee ñu seetaan image bii nga toogee doo ngay wër la nga jël li nga xamante moom mooy lu mel ne weñ gi di ko sotti ci taal bi ñu seetaan vidéo boobu te ñëwaat. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وضربنا على sa daara yi saa su nekk dongo yi ñii dañuy wàcc kaamil ñii di tëju di liggéey ay xaatim mais li nga doon def ci bëggoon naa nga expliquer ñu lan la. alhamdulilah dégg gis nga ñaan
bu demee ba nga koy nëbbu newatul ñaan. yëfu arnaqueur la. dëgg la. bu demee ba nga koy nëbbit. trafiquant de personnalité ngay ndiru. dëgg la. kon meles na di nëbbu ñaan. fu aaja jógee ñu ne sëñ Ousmane sas la. woo xamante si nii amatuma ngàntaay toog ci réew mi. ku njëf soxla fooy doogee ci benn dëkk. doo ñaan kat. loolu nag nga xam ne nag ndongo yi sëm nañ ko ba pare dagg mburu yi. di leen ko jox jël saafara si fayee ko coow li. fay coow la boo xam ne dama ko doon def ci dëkk bi ku ne xam na ne réew mi amoon na coow. waaw tàngoon na de tàngoon na trop. réew mi ku ne xamoon na ne amoon na coow. waaye nag alhamdulilah ci mbooleem feeñu waay yoo xam ne rek borom bi subhaanahu wa taala feeñoo nañu ko. ci loolu ñu jël suñ moyen. ak suñ kattani bopp ak suñ doole ak li nga xam ne moom lañ mën def ko ci dégg. su ma la namee dimbale dëgg. dama lay dimbale te yàlla tax. ndaxte doomu aadama lépp looy def lekk te xooloo ci sa diggante ak sa borom. loolu damay jàpp ne loolu sa nafsu bakkan la. waaye sóoral. ne bés dina ñëw dinañ la teg ci jàkk. sóoral. ne bés dina ñëw. di nga dee. di nga wuy ji sa borom. ku defut loolu nag doo jug ci tiitaange doo jug ci toroxtaange. nañ jugee ci yooyu noonu ñu nekk te ñaanal nit ñi. dëkk bi yëpp jafe-jafe la. adduna bi fi mu toll nii. ñëpp a am jafe-jafe. ñi yore ay milliards sax dañoo am ay gàllankoor. waaye ñemewuñ ñaan. ñemewuñ ñaan lu tax ñemewuñ ñaan mooy ñaan mi fi mu toll nii dafa am ñoo xam ne dañ koy yàq. dégg naxe du romb ñetti at. naxe du romb ñetti at sa bopp bi di métti taxut bopp médun bi di métti. tooñ gën naa rëy lool. kon nañ insister ci ñaan. te dimbale nit ñi. man dama bëgg ñu nga jug ñu décortiquer siwo yi nga tijji ko benn par benn bu nekk nga wax ñu lan lay def sëñ bi maa ngi la koy jégalu faaw nga jug ñu décortiquer siwo yi nga wax ñu sangat bu nekk lan la parce que justement day sonn ci xam-xam te loolu la ngay def ci xam-xam léegi téel micro bi nii nga dox ba ne benn bu nekk nga wàññi. indil ma siwo bële. nga sama jox ma siwo bële. mooy njëkk a njëw. bee am reen yi ak biñ teg ndëpp li. na njëw. xam-xam meles na koy nëbbu. xam-xam. ku ko nëbbu léegi yoroo xam-xam. baatin du bëtit. du butit du bëti neen. man li ma yore baatin la xam-xam la. naxe nag du romb ñetti at. li may faral di wax. bi ci nekk léegi dinaa ko dénoncer public. ñëpp xam ko dégg. nee naa la ne la samay mbir bu raxee leneen lu dul alquran ak sunguf lekk bokk ma. mbir mi nag du ma ci seeta du ma ci c'est-à-dire. képp koo xam ne gàllankoor nekk na ci yow. nga tëju. kumte nekk ci yow. dégg lii ren la. mu ngi nii de. lii ren la. juróom ñetti ren la yoo xam ne. dañoo nekk ci biir ñu rabbalante ko ak alquran moom lañ xooj nii. ndox mi nekk ci biir. képp koo xam ne. liggéey bu bon nekk na ci yow njabar. maa ngi alerté nit ñi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko njabaree ci la yàlla wàccee falaxe ak naasi. bu kenn naagu. foog ne njabar nekkul ci yow. bu kenn naagu. ba bañ a def ci boppam. lii. ci loolu lay dox képp koo xam ne njabar nañ la. wala nga toog amatoo yaakaar ci sa bopp. dikkal nga ñëw fexee am siwo bi. mucc mos jëriñu. kii. boo raxasee sa yaram ba pare. képp koo gis rek soxla na bu raxasee yaramam ba pare. ubbeeku ñëw ci moom. lii ubbeeku la boo xam ne dañ koo rabbalante. ak ay alam nasara. zuyina. wa yansuraka allahu nasran aziza. boole ko ak njafaan. surtout njafaan. yaa ngi dégg boole ko ak njafaan. kii ma ne. moo tax ma ne la mbir mi. du ma ci seeka ak c'est-à-dire. képp kuy jongante ak man rek. dinaa la fi baax. kon kenn ñi ma wax njafaan. képp kuy jongante ak man di nga dem abal ma. borom caaya ji daan wax njafaan. fay naa ko. yow fay nga borom caaya ji. dootul génn. borom caaya ji fay waxati de ci site bu mag bi. kii nag. kursi yu kabiir la. da ngay naan ñetti guux sangu. guux ñetti guux sangu. yéene li nga bëgg. bépp boo raxasee sa yaram ba pare ba soxla ubbeeku ak kaaraange. yow soxla nga loo xamante si nii tey daf lay indil mbooloo. yaa ngi dégg. moo ne nii. ki lay indil mbooloo lii. xobi sump la téeméeri xobi sump. moom lañ def nii. téeméeri xobi sump. rabbalante ko ak alquran. yaa ngi dégg. kii ci ubbeeku léegi lay dox. néew na nga xëy di ko laar toute la journée te doo wàcc ak téeméeri junne. néew na ngay xëy di ko laal toute la journée kee. am xobi si déemi te doo wàcc ak téeméeri junne. allahu akbar. yaa ngi dégg. waaye ci biir loolu da ngay xam sa sarax. dégg. maa ngi alerté nit ñi nga xam ne dañuy wax naan nit kii ne rab bi nekk ci moom. wala àndaale bi nekk ci moom dama koy din du dëgg.
déet loo bëgg a leeral foofu du dëgg suñ toogee ma leeral lu waral lool du dëgg. kon wàccal ci suuf ñu waxtaanee loolu. du ko rendi rab kenn mënu ko tàggaleeg nit. gaw ma lool. lu tax ma ne la gaw ma lool. nit koo gis. yàlla daf koo mooñaale ak àndaale ak rab. yàlla moo ne wa maa xalaqtu jinna wal insa illa li yaxbudoon. dàq naa ko nag. wan ñëpp ne leen ne jinne amul jinne am na. jinney sayaatiin yi ñu ngi ci biir doomu aadama yi. jinney sayaatiin yi ñu ngi ci nit ñi. yaa ngi dégg waaye sëriñ si nga xam ne dañuy génn ne dañuy tàqali nit ki. ak rab ak nit ki ak jinne gaw ma lool. lu tax gaw ma ko moom laa lay wax tey. duma ne la bëgg laa ñaanal bëgg a lekk sa xaalis nga ñëw ma ne la li nekk ci yow dama koy tàqalee ak yow déedéet mën naa koo calmer dama koy calmer ba nga xamante si ni tey yàq ba nga xam ne da ko doon yàqal dégg daaj mi dootul ko yàqati yaa ngi dégg daaj bu jugee di dugg ci dara di uti këyit wala mu dem di dugg ci dara di uti yeneen ak yeneen ñu demee noonu ba mu jeex loolu doon ko yàqal jëmm ju xeebu ji mën na koo calmer ba nga xamante si ni dootul ko yàq yaa ngi dégg waaye tàqali nit ak àndaale ak tàqali nit ak rab loolu yàlla rek moom moo ko mën te loolu xam nga kañ la ko yàlla di def bés bu ñu la tëralee ci jaag boobu ngay doog a tàqali ko ak moom te boo demee sax dafay continuer nañ ba fomi tey ñaan nañ ba fomi tey ñaan yaa ngi dégg nit ku ne am na lu lay yàqal fexeel ba xam saraxam calmer ko. Sëñ Ousmane tey bëgg naa ñu waxtaanee garab yi. néew kàttan sonal na nit ñi mais dégg naa liggéey nga ci ay produits yoo xamante ni ku ko naan mën na sëy lu yàgg yàgg te du daanu ñu ñëw ci li nga xam moom mooy table ji. waaw dégg. kii moom ngay boole. kii moom ngay boole ak sunguf su xonq si nii. day yokk awra wi. képp kuñ joxati garab. te gisut ci étiquette bi. Serigne Ousmane Niass. borom unaas. du man. dëgg la. gisut ci samay numéro. borom unaas. du man. dëgg la. ndaxte ñaan foofu la toll. xam-xam kenn du ko nëbbu. danga koy weer ci penc mi. kii dafay yokk awra wi ba mu jug. da koy yokk ba mu jug. boo ko ciy diw yow mi nga xamante si ni tey. comme li ma wax àndaale bi nekk ci yow mu ngi lay yàqal ba nga xamante si sax tey sa awra wi dafay tuuti. fexeel ba am produit bi am ndëpp bu xonq bi. nga koy diw sa awra. waaw jël cuuraay bi. di ko suuroo booy diw. waaw nga koy suuroo di ko xëcc. la nga ca bëgg moom ngay am. dina gudd dina dëgër. déggoo li ma la wax la nga ca bëgg moom ngay am. del suuroo kii. del suuroo kii. di diw kii ci sa awra wi. la nga ca bëgg. moom ngay am. biteel bii nag. mooy kàddu kër gi. benn effet secondaire amul ko. ba ma fi wax Balthazar nag kenn waxut ko fi. waaw. 2019 ba léegi maa ngi lay wax Balthazar. ñetti waxtu. mais kenn mënul koo gëm. mooy garab gi. dina màtte ak du màtte essayé nga jox ko sa loxo. benn effet secondaire amul ko. dëgg la. guttu bii. traitement am une semaine la. une semaine. dina tuuti nag ci bët nii. waaw. traitement am une semaine la une semaine. mooy traitement am. yaa ngi dégg. ñetti waxtu xëpp ba bëgg. boo fexee ba am biteel bii biteeli borom unaas gi ba nga am ko. ba mu wax la muy ànd nga defee ko noonu. di ko jël kaasu ataaya matin midi soir. barke alquraani karim kenn mënta wax ba. li nga bëgg ci sa biir ndéegu soy doo ko am. leer na nañ. góor ñi amutoon baat ci seen biir kër yi. ñu ngi koy amaat. jigéen ñi nga xam ne yaboon nañ seen jëkkër yi. képp ku seet si borom unaas dootoo ko yab. borom unaas ñu waxtaanee leen lu am solo bokk na ci ba tey xeetu sangat yi mais table yi gisaat naa fi xeet yeneen xeet yi sachet bee ci lu muy dox bu zone bële. lii ci ubbeeku lay dox. waaw sachet boobu. lii. ci ubbeeku. ci lay dox. ci ubbeeku. ci lay dox. képp koo xam ne dem nga ba tëju. kumte nekk ci yow. gàllankoor nekk ci yow àndaale bi lay yàqal fexeel ba xam sa sarax ba jël. sunguf ak borom unaas gi. incha allahu rabbi. di nga nangoon ndeyjoor ak càmmooy ba yaakaar ne jinne moo lay jox dégg. damaa indi solution bëgg a dimbale sénégalais yi. xam-xam. nañ ñëw ñaanlu. owuma kenn ci sama bopp. nag man waxtu wu ne maa ngi dem maa ngi ñëw. saa bu ma raaree nag. su ma dikkee. dinaa indi xam-xam bu bees tàq teg ko ci taabal bi wax ko mu jeex ma duggaat fatu. lii daal la xamee. nañ sonn ci ñaan yi. nañ dimbale nit ñi. ñi nga xam ne dañoo dem tey ba gëmatuñ ñaan. ñuñ laa soxla. képp ku jaar fenn soxlawu ma la.
ki nga xam ne dem na ba gëmatul ñaan dégg daaj. man koog laa soxla. jëmm ju xeebu ji koog la soxla. nañ ñëw. bu ñëwee ma dimbale leen. sëñ bi lii fas la wala ndomba la. lii noob la. waaw dégg naa ko mën a noom nga boole góor. déggoo li ma la wax lii noob la. noob la. dégg maa xam nga ne noobatuma ci 24 heures. looy noobee léegi. da ngay ñëw toog léegi ma def li may def. déet ki am jëkkër ji nobbu ko mën ngaa def léegi jëkkër ji nob ko far la for. kaal bi dégg. waaw. da ngay ñëw toog léegi ma nooba. dégg. waaw. gis nga kii ma téye nii. su ma ko téyee ba def ci li nga xamante si nii moom laa ci war a def. mu ngi nii dégg nee naa la ne la xam-xam meles na koy nëbbu. jox ma turi ki ngay nooblu. Aminta Meng. yaay ji Xadi Saar. illaahi illallah. sama góor gaa ngi. Allahu akbar. dégg. waaw. nu ma koy def après lii. lii noob la boo xam ne. waaw. jooni jooni. te lii man maa la ko wax du ma jugee fii mukk te sa téléphone bi sonewut. Allahu akbar. doo fi jugee mukk te sa téléphone bi sonewut. Allahu akbar. waaw lii moom man maa la ko wax fii moom doo fi jugee mukk te sa téléphone bi sonewut. dëgg la. lii noob la goo xam ne. waaw. def léegi gis léegi man maay def gis. li ma yore dafa wér. waaw. borom baatin laa yoruma butit yoruma bëtu neen. yaa ngi dégg. waaw. képp koo xam ne nag am nga góor. waaw. mu wan la gannaaw. waaw. fexeel nga seet si ma. nga am ci sama noob gi. dama lay noobal léegi nga gis ko léegi. leer nañ. déggoo li ma la wax. leer na. da nga koy def léegi nga gis ko léegi. génn ci yow appel bi dugg si na moo tax ma daggoon émission bi noonu kon defati nga say preuve ci nopp sëñ bi ñu am problème mu papier loo leen di dimbalee ñu nekk bitim réew ak ñu bëgg visa bëgg a tukki. ku ko bëgg da ngay ut kayiti journal yi réew moom noonu nga nekk. moom ngay fexee ut. xamal ma ne am nga kayiti journal bi ma yóndee la li may yóndee. nga defee ko ni ma la ko waxee balaa am. 72 heures ñetti fan. incha allahu rabbi dinañ la oo di nga dem casino teg fa sa empreinte dégg. nee naa la ne la man dama nekkul n'importe qui. ci ñaan yàlla mi. yaa ngi dégg yàq rek laa du def. waaw. waaye ku ñëw ma dimbale la. ci heure dimbaleekaay bi ak waxtu yi nga xam ne mooy waxtu njëriñ. ci laay dimbalee nit. dégg jafe-jafe yi bëri na ci doomu aadama yi. Allahu akbar. jafe-jafe yi. waaw. bëri na ci doomu aadama yi. nañ dimbale nit ñi. waaw. nañ sonn ci ñaan mi. nañ dimbale nit ñi sonn ci ñaan mi. tey ñaan. mënoo ne ca téyër ba mu luppe. nga ñëw toog ne da ngay ñaan yàlla boo ko bëggee du dem. dëgg la. ñi xam ren nañ yem ci ren. ñi xam sunguf nañ yem ci sunguf. ñi xam alquran nañ ci yem. àdduna bi dox àdduna bi neex. sëñ man lamb ji lamb jàng de. ma ne li ma wax ci làmb ji man maa ko wax te daw ma ko. dégg. waaw. kuy daw du la jox max ci Sénégal. ne la dañuy indi coupe bi. dégg. yaa fa xool. kuy daw du la wax ne la Modou Lo Ama Baldé. yaa ngi dégg ma ne la Modooy daan. waaw. yaa ngi dégg. max bii nga xam ne mujj làmb ji nga xam ne mujjoon na fee am. yaa ngi dégg. ba nga ma daggee tamit terewul nee naa ne la max bi làmb ji max ne lay doon. dëgg la. yaa ngi dégg. waaw. li ma bëgg a wax ci làmb ji na ñëpp toog te déglu ko dinaa ko wax dawuma ko. la ilaha illallah. yaa ngi dégg. waaw. man damaa bëgg ñëpp xam ne yoruma butit. demal su yoruma bëti neen damay gis. demal sumeeku ñëw ñu waxtaanee lamb ci deuxième partie bi. yaa ngi dégg damay gis. demal sumeeku toog riigu ne pelem lem déglu ma. demal sumeeku ñëw ñu waxtaanee ko ci deuxième partie bi mbokk yi à suivre lay nekk deuxième partie bi la ñuy waxtaan ci combat Ama Baldé ak Franc mu nekkoon lamb ju doy waar nekk lamb joo xamante ni sëñ Ousmane Niass borom ONAS dana ciy leeral le grand marabout mbokk yi l'homme des grands événements marabout de l'espoir kii moo dem Gambie toj ko dem Côte d'Ivoire toj ko mais bërki demoo Ndiaye Mauritanie la fekk naar boo xamante ni ci puus-puus lañ ko watalee andil ko mu def li muy def naar bi jox jug dem jubali ci otoom taalal boppam otoom dawal jëmm la joo xamante ni jàpp naa ne Brescia mooy dëkkam Italie moom dox nañu ko bopp ndax bu fa demee moodu yi gis naa ne leen papier di yombee muy borom xam-xam di doomi soxna di doomi kilifa sëñ Ousmane Niass borom ONAS mbokki ni ma yàgg noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot yéen ñu ngi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci daraja Muhammad Rasulullah